أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ ابتلى إبراهام ربه بكلمات فأتمهن قال إني جاعلك للناس إماما قال ومن ذريتي قال لا ينال عهدي الظالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وما بكم من نعمة فمن الله. مبكي تيولو دي سيتان سين فيديو قراءات jamee tahlil qur'an al karim bi fasture mi ngi ñew pour bëgg leena indil wonen yoon ay jangat ak gestu yo xamanteni dañ ko sekk ak daray fasture ci mbirum xéeti jangini al qur'an yi kañ la fa duggu naka la fa duggé yeen étape la jéggi ak fan lañ ci tollu fimné ni loolu lepp insha allah bo lañu topé jamee tahlil qur'an al karim bi fasture dina and ak direction daraja ak kilifa ye ko sekk pour tontu len laj joy yep ba ngeen gëna am inshallah aw deggin ako gisin wu wër ci deggante daray fasture ak xéti jangine alqur'ani ci njal ben bala ñu dugg ci kagn la qiraat dugg ci daray fasture gi ñu démé jaadu nañu xam baatu qiraat moy lan ak yenen baat yi nga xamanteni mo sekk fann gi yep lan moy qiraat ana lan moy qiraa lan moy riwayat ana lan moy riwaya kan moy qari kan moy rawi lol lepp dañ ci and deglu ci sunu serigne cheikh ahmed abdul aziz touré mo indi ci ay leral qiraat jam'u la mufradam moy qiraa lan moy qiraa lan moy qiraat lan moy riwaya lan moy riwayat yakarna ñi jang xam nañ ni سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم مم وحني أنزل القرآن على سبعة أحرف القرآن لنكو واتشي جرم نيار حرف حرف فوف قراءة لي فيري مرحبا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم دران جانجل صحابي قراءات يوي معنى جانجل يووت يوي مثلا مجانجل سيدنا عمر قراءة بوخم ندو بوكك بمجانجل هشام ba hisham mana taxaw di jang alquran sayyidna umar japp ni ki limi jang du bokk bokut ak mu xamni bokut ak lam jang ci sayyidna muhammad sallallahu alaihi wasallam mu japp ni kon xeyna limi yaq la mu attenté jappanté ak mom waye bañ agge ci sang bi sallallahu alaihi wasallam mu xamal ko ni ko alquran dañ ko wacc ci ay jangine yu bokku legi nak ñi xamni ñom la suñu borom yalla terale ñu siwal jangine bobu masalan al imam asim sun borom yalla terale nako mu siwal jangine bi nga xamne sang bi sallallahu alaihi wasallam jangal nako sahaba yi imam asim sun borom may ko teranga yi ñu tuddé ko qiraa bi bu ko defé imam asim nak imam ndax da qiraa bi ci mom la ñëkalan siwé bu ko defé non mu nek imam non lañu amé ñeneen juroom ñent ñu fekk ci ko ñuy fukk fuk ñooñu ñom lañuy tuddé al qurra wala al a'imma la nga xamé ni mom lañ jëlé ci ñom té ñako jëlé ci ñom ñepp bok ci depo ñu jëlé ko ci la nga xam mom lañ jëlé ci ñom té ñako jëlé ci ñom ñepp bok ci depo loolu moy qiraa bi ci fuk yoyu ci fuk yoyu kon al qiraat fuk la kon al qiraat fuk la jamil bu ko defé fuk la الامام قراءه الامام نافع قراءه ابن كثير قراءه ابو عمرو الداني قراءه ابن عامر قراءه عاصم قراءه حمزه قراءه كسائي قراءه ابو جعفر قراءه يعقوب قراءه خلف العاشر لي ما يفكي قراءه كون تي بنن وخين لي خن دنجكو اسكن تي imam bi wala ci qari bi tamay ko melina fi mathalan ak juroom ñent moromam yi lañ askan ci mom te ruwatu yi deppo ci lolu moy lan qiraa
lañu askan ci ki jele ci imam bi masalan ko melni qalun ak ñaar fuk wala fuk juroom ñent ñi nga xamni ño jele ci ay imma yi lañu askan ci ñom lolu moy lan riwaya kon ñu ñuy ruwatu yi qura'u yi fuk lañ ruwatu yi di ñaar fuk ben xare bu may def am ñaar rawi muy ñaar fuk riwaya ginnaw bu baat yoy léré daré fa studé mbok yi ñu ngi fay jang al qira'atul ashr ci mbolem niveau yi ya ca gëna soufé ba ya ca gëna kawé loli ki nakoy firndelal moy serigne mohammed abdul aziz touré daré fa studé té moy al ma'hadul islami darul arqam ibn abi al arqam bi fa studé ñi ngi fi jangalé mbolem qira'at al ashr ak riwayat yépp ci jamo yi ñu toll ni ñi ngi fay jangalé bi ci mustawayat yépp ba ci ashra kubra ñu ko fi jangale ñu ko fi jangale bu baakha baax wal ladina amanu wa amilus salihati la nukallifu nafsan illa wus'aha ulaika ashabul jannah أصحاب الجنة هم فيها خالدون ونزعنا ما في صدورهم من غل تجري من تحتهم الأنهار وقالوا الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي تهدي لولا أن هدينا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق ونودوا أن تلكم الجنة أورثتموها بما كنتم تعملون صدق الله العظيم كان لا نجانغوم قراءات دي خيت نجانغي القران يدغ تا داري فاستوري لولو دي نيو ديلو سي غيناو سي جامونو سونو مام شيخ محمد الهادي توري رحمه الله موم كات سي جامونو اني 60 dana bari lum dan tukki di dem ci rew arab yi waye rawatina fofu ñu wax al mamlakatul arabiyatus saudiya bokku ci xet xam xam ya nga xamne dana ko sekk ak ay jotaay ci borom xam xam ya fa nek xam xamu qiraat ba jange ko fa am ci ijaza yu kawé delu ci barabam muy daré fasture jangal ko ñenn ci ay dongam tamu bokkon ci cheikh abdul aziz mohammed al hadi touré sekk nañ ci waxtaan ak cheikh mohammed abdul aziz touré suñu wajur mi ngi netali ne mom hadi wax nako ne ko bima demé ci haram bi mu bok ci yim fuan jangé qiraat dana fa jang qiraat ba am fa ijaza ci qiraat ashra ijaza yu bari yu wuté lo suñu wajur wax nañu ne suñu mam di rak ci suñu mam hadi radhiyallahu anhu mam nadir touré moko waxne suñu mam hadi jox nañ ko fekk ijaza ci qiraat ashra amma jangum fa jang qiraat mom suñu mam hadi moko ko waxal bopom kon ñu xamne ñu deg ci ne depuis bobu qiraa mi ngi don mi ngi ci bi daara fi suñu borom tamit ci dogal mi amna ci suñu papa yi ko xamne rak la ci suñu wayju muy cheikh mohammed mustafa touré mom bamu demé misra mu def takhassus ci qiraat jamil ma bimu ñewé inna shahada inna ijaza qira'at ashra inna nabi shahada yu kawé kawé ci walu alquran bimu ñewé señ bi tamit sant yalla xamna legi amna legi ko jappalé ba nga xamné ki bo xalé ba nga xamné mo lo nelaw man na commencé nak yow
ci la commencé di jangalé di jangal ñen ci ñi nga xamné batay ñoo ñoo fi nek ci daara ji biñu démé ba ci kanam suñu borom batay ci xéewalam yi moy mu yebalal daara ji ben borom xam xam bu mag bo xamanteni bi muqri la té amna ijaza yu kawé diko wax Cheikh Mustapha Al-Qassas Misri la mu joggé Misra ñew ba fasturé bi ñew ba fasturé mu tok fi ay wèr tok fi ben fan tok fi ñaar tok fi ñett ay wèr fi tok jangale fi qiraat ba ma sha Allah am fi ñu xamne am nañ fi ijaza ci qiraat 10 ak ijaza ñi am ijaza ci ben qiraa ñi am ijaza ci ñaari qiraa ñi am ijaza ci ben riwaya ñi am ijaza ci ñaari riwaya ma sha Allah dare fasture ci jangale xéti jangini alquran yi amna ay téré yu mu taamu yo xamne ci lay jaarale donga bi diko ci jangal ben par ben ba kérok muy ag ci yu kawé ginnaw bimu ko lay tayalé ci jangum tajwid mu wër ci lañ koy jang muqarrarat dañ koy jang ci biir école ba waye tamit yenn téré yo xamanteni fess na ci fann gi daara ji dina ci rombak donga bi lu melni tuhfatul atfal lu melni muqaddimatul jazariya lu melni as-salsabilush shafi lolou di ay téré yo xamni téré lay tay la ci xéetu jangum qiraat bu lolou waye dañu door ak mom ci jangal ko téré yo xamanteni jëmmi riwaya yi lay jangalé wala qiraa yi ben par ben riwayat hafs عن عاصم من طريق الروضة ومن طريق الشاطبية بين تيرلتي الجسر المأمون إلى رواية قالون مملني جنغل رواية قالون الثمر اليانع في رواية ورش عن نافع مملني جنغل رواية ورش الطريق المنير إلى قراءة ابن كثير مملني جنغل قراءة ابن كثير دينار رواية أحسن صحبة في رواية إمام شعبة عن عاصم مملني جنغلي رواية شعبة دنيارير رواية قراءة عاصم غاية سروري في رواية الدوري عن أبي عمرو البصري مملني جنغلي رواية الدوري أحلى دروسي في رواية السوسي عن أبي عمرو مملني جنغلي بنين رواية بقراءة أبو عمرو البصري زاد السائر إلى قراءة ابن عامر مملني جنغلي قراءة ابن عامر دنياري رواية رفعة الدرجات إلى قراءة حمزة الزياد مملني جنغلي قراءة حمزة دنياري رواية غاية رضائي في قراءة الكسائي مملني جنغلي قراءة كسائي دنياري رواية تنوير القلوب في قراءة يعقوب مملني جنغلي قراءة إمام يعقوب دنياري رواية اتباع الأثر في قراءة أبي جعفر مملني جنغلي قراءة أبو جعفر دنياري رواية فرحة الأبرار في قراءة خلف البزار مملني جنغلي قراءة خلف دنياري رواية بوچدونغ بوجوغي بوارا جمعو أمن تيري يوخمن تني تلا جمعو بوارا بولا القراءة السبعة من كيدا فتي مطن الشاطبية نيو أندل كوك شراء بتد الوافي في شرح الشاطبية وعي بوارا بولا القراءة العشرة الصغرى متن الشاطبية لنكوي بوليل أك متن الضر المضية في القراءة الثلاث بو نياريو يو أندي بي اندي جروم نياربي متن الشاطبية متن الضر اندي نيكتي موي القراءة العشرة الصغرى بو تنو بينك بوارا أك تي دج دبغي موي جانج القراءة العشرة الكبرى منكو جانج تي متن الطيبة للإمام الجزري فحملته فانتبذت به مكانا قصيا فأجاءها المخاض إلى جذع النخلة قالت يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا فناداها من تحتها ألا تحزني قد جعل ربك تحتك سريا وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا فكلي واشربي وقري عينا فإما ترين من البشر أحدا فقولي إني نذرت للرحمن صوماً
فإما ترين من البشر أحدا فقولي إني نذرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم إنسيا. بكي خيتو نجانجي القرآن يوي بكو دونغ بدي جانجي أمنا خيتي ديبولوم يمشي أم mo gëna siwe ci turu ijaza wala sanad lan moy ijaza ana yeen xet ijaza am manam lan moy ijaza ci riwaya lan moy ijaza ci qiraa lan moy ijaza ci alqiraat as-sab' lan moy ijaza ci alqiraat al-ashr al-kubra wala as-sughra dañ ci andat ak sunu serign cheikh ahmed abdul aziz touré mo indi ci ay leral mag ñi dañu wax ni sanad ci diina la bokk sanad moy lan ci wolof sanad moy ak tialale waaw mo ak tialale nga xamni dañ nan diw mo jele ci diw bam ag xam nañ ni alquran sun borom yalla mom mo wax ni a'udhu billahi minash shaitanir rajim inna nahnu nazzalna adh-dhikra wa inna lahu lahafizun kuma li amam ahmad ibn hanbal dan wax nan lawla al-isnad budulon sanad kon kus so wax lu ko so lool rek moy ijaza bëgg rek won li ci diw la ko jëlé ak sauce waaw non sauce lo rek moy ijaza léne ijaza bi ak ay qiraat dafa mëna am ci riwaya ak ci qiraa mathalan man suma jàngé ci yow riwayatu hafs an asim min tariq shatibiyya yow war nga ma bindal ab diplôme wala ab ijaza bo xamni daf may xamal ni ma daf may wax ni ma yow yaangi jang li harfan ci diw te diw mom nek ku siw ku ñep xam ni xamna alquran man nako tay tam manuna diw mom ci diw lako jele diw mom ci diw lako jele fi nihaya faw sanad bi day ag ci imam shatibiyya wa fi nihaya day ag ci abu amr ad-dani bu ga fe non tamit lay ag ba ci sahaba yi ba ci ag ci sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam an jibril al-amin an rabbil izzati wal jabarut kon ijaza daf lay xamal daf lay won la yow li ñu la jox ni dafa nek lo xamni silsilu baangi ni manam cyandala gaangi ni dañ ko top bam ag ci suñu borom farq bi rek moy nga xamni man dama jangal riwaya de waye mënu ma jangal qiraa ki mëna jangal qiraa de waye mënu jangal sab'a ki mëna jangal sab'a de waye mënu jangal 10 sughra ki mëna jangal 10 sughra de waye mënu jangal 10 kubra ku ne la nga am ijaza rek nga mëna jangalé 10 kubra daj depp gi la fa man assasa bunyanahu ala taqwa min الله ورضوان خير أم من أسس بنيانه على شفا جرف هار فانهار به في نار جهنم والله لا يهدي القوم الظالمين لا يزال بنيانهم الذي بنوا ريبة في قلوبهم إلا أن تقطع قلوبهم والله عليم حكيم wala mu man ab riwaya wala ab qiraa wala lu ko ëpp dana ko nat bu ko natte ba yëg ni am na xeeti diplôme yu mu yeyoo ci xeeti diplôme yooyu ñu junju daara ji dina ko jox ijaza wala sanad buy firndeel ni man na xeetu xam-xam boobu bi daara ji tàmbalee di joxe ay sanad ak léegi am na fi ab lim boo xamante ni jéggi na juróom fukk jox na leen ay ijaza ci xeeti riwaya yi xeeti qiraa yi ak xeeti téere yi nga xamante ni day jàngale xam-xami qiraati alquran waaye tamit lu jëm ci ijaza yooyu jéggi na téeméer ak juróom benn fukk ak lu topp ñu àndaat ci ak sunu sëriñ cheikh ahmed abdul aziz mohammed alhadi touré lii ab milef la boo xam ne mi ngi ci ordinateur bi ëmb lu mat fanweeri nit ak juróom ñett yoo xam ni mën nañoo tudd turu ku nekk wax turam wax fan la dëkk wax ban riwaaya wala ban qiraa la am ak ban ijaza la ca am ak kan moo ko lan
ijazal matna fanuer djurum ñet ci walu ci digënté riwaya ak qiraa su fekké dañ ci bolé mutuni nak am matna 50 shakhs fi 160 ijaza eske mais on c'était ijaza manam manam ijaza yi ci riwayat yi ci qiraat yi ci mutun shatibiyya yi ci mutun tajwid parce que mutun tajwid joxe ijaza ba légui joxe na ñaata ijaza nga ni joxe na 160 ijaza bi mukhtalif ar-riwayat wal qiraat wal mutun wal mutun tamit dafa am mutun ci min walu tajwid ak mutun ci walu qiraat ndax ci yoyu la ijaza di jëm Cheikh Abdul Aziz Touré hafidhahullah yemalewul rek njangum qiraat di xéti njangene alquran yi ci bir daara ji waye ci xërem ak yaatalam mi ngi defi pexé pour mu yaatu ci bir rew mi waye yaatu sax ci bitim rew lolo tax mu formé ben commission bu tuddi rijalun nashr lil qiraat al ashr ci adu yu new ci ginnaw am lu len yekati am bëgg bëgg bu ñu bëgg atteindre lolou lepp dañ ci déglu wat Cheikh Ahmed Abdou mu wax ñu kagn la commission bobu soso lan mo seyñité ak ndax jot na am ay résultat biñ ko doré ak légui ci bop 2016 formé né ben groupe ben groupe bo xamni man ci la bokone Mohamed mi ci la bokone Mohamed Makhtar ci la bokone Mohamed Al Hadi Abbas ci la bokone ma sha Allah bo xamni ñi ngi lañ tuddé rijalun nashr lil qiraat al ashr rijalun nashr lil qiraat al ashr sen bit sen ité moy nuñuy def ba tas qiraat ci Sénégal ak ci gharbu Afrique commencé ko ci sen bop ñu yëp nañ ko jang ta nañ ko itqan ta itam nañ ko tasare rijalun nashr lil qiraat al ashr di ay goor yo xamanteni Cheikh Abdul Aziz tan na len ci bir dara jak luko genn pour ñu tasare xéti jangene alquran yi tambalé ko ci sen bop waye mu jot kep kuñ mëna jot lol taxna biñ ko do rek légui amna ci ñenn ño xamanteni jaar nañ ci ba tambali di ci am ay ijaza ci riwaya ak qiraa ak ay mutun lolé inshallah dañu tan ñenn ci ñom ñu indi ci ay sédé ngi tuddu Mohamed Al Makhtar Sill jangé Fass Touré waye nek fi ci Dakar ci Keur Massar yare fa daara alquran bokku nak ci mbolo mi daara Fass Touré tan ngir ñu mëna tassaré njangine alquran yi mu fukki njangine yi ma tambali na ci ba am ci bo xamne muy qiraatu asim amna ci ijaza ma ngi ci qalun serigne mi nga xamne momako jangala mo cheikh mohammed al hadi abdul aziz touré ma ngi tuddu abdul ahad fall dekk fi ci touba jange fass touré fala jange alquran mang fa joge 1990 la ñibisi waye taxul ma baye dara je dama continuer di jang ba legui ni ndax ba jamono ji may wax ak yeen ma ngi fay top yenen riwayat ndax jangna fa riwayatu qol jangna fa riwayatu hafsa an asim min tariq ash-shatibiyya jang fa riwayatu shu'ba an asim min tariq ash-shatibiyya te bobu amna ci ijaza fim tolni amna ijaza ci riwayatu ci qira'atu asim fim tolni ma ngi tuddu mohammed ali ngay dekk fi ci cenaba sek jite fi jenn dara ju tuddu darul arqam cenaba sek jangé daré Fass Touré alquran nékkon fa digënté 1992 ba 2001 ginaaw bama fa joggé tamit ci yéné señ bi ci gëna tassaré alquran ci réew mek bitim réew rawatina alqira'atul ashr taxone ci ndigalul señ bi ñu taxawal ben lajna bu tuddu rijalun nashri lil qira'atil ashr ma bokku ci lajna bobu ñu soobu wat ci njangum qira'at and ko wa daara ja en distance par internet lol taxna man mi di wax ak yeen alhamdullilah rabbil alamin ma ngi don jang ci ñenn ci serigne safa nek amna ijaza alhamdullilah ci qiraat asim di riwayat shu'ba ak hafsa an asim amé ko ci serigne bi tuddu ahmed abdul aziz mohammed al hadi touré ginnaw lol lepp mbok yi juñ jonne nañ len ni xéti diplôme yi gëna kawé ci walu njangine alquran yi amna ci daré Fass Touré man nañ ci tuddu ku melni cheikh mohammed al mustafa touré roqaya mu jige won égypte 1993 indale ijaza ci al qiraat al ashr al sughra man nañ ci tuddu ku melni cheikh mohammed al hadi touré amna ijaza ci al qiraat al ashr al sughra man nañ ci tuddu ku melni cheikh ahmed abdul aziz touré te jite njangum al qur'an ma ci dara ja amna ijaza ci qiraat al ashr al kubra man nañ ci tuddu ku melni cheikh ahmed mustafa touré momit amna ijaza ci qiraat al ashr al kubra mom sax lañuy deglu mu teunkel ñu lenn
ci njangine alquran yi ci qiraat al-ashra sughra min tariq ash-shatibiyya wa ad-durra sen bokk la won Abu Taha Mohamed Ali Ngay fi ci Daré Fasture al Khamis 2 février 2017 jere ngeen ja a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim لقد كان لسبأ في مساكنهم آية جنتان عن يمين وشمال كلوا من رزق ربكم واشكروا له بلدة طيبة ورب غفور فأعرضوا فأرسلنا عليهم سيل العرم وبدلناهم بجنتيهم جنتين ذواتي أكل خمط وأثل وشيء من سدر قليل